Mamadou Lamine Diante Diante mandi moori surtout Lat Joor Diante daa mel dugg nga ci loo xamul de tubaab ñëpp a ngi lay attaqué daa mel ne da nga leen soofantal daal da seen bés bi daal daa mel ne da ngaa xëy attaqué leen moom loolu lay niru daal ñoom ñu ngi riposté am nga 2 minutes ta Diante landing mandi moori surtout Lat Joor Diante am nga alaay agi merci beaucoup maanaam ku intelligent laal tegoon nag ku intelligent man sax ci li nga wax ak ministère beeg ñi ngay dàq ak yooyu noonu dama ci xaw a duma ci exprimer wu ci vidéo bii dama bëgg exprimer wu ci leneen parce que dañ laa gis nga ànd ak Abdou Lahad Ndiaye fu ne ngeen lambar-lambari fa laal seen domadaay bëccëg def seen kafe ngoon si gi dem kër kii ziyaare ji ñu gis la màggal gi yëpp daanaka fu ñu gis Lahad gis nan la man ma defe ni woon man ci ma xam-xam bu gàtt ñaari ministre fu ñu dajee ñaari ministre au moins dinañ waxtaane réew mi wala ñu waxtaane liggéey wala ñu waxtaane sax seeni ministère Diante nga ànd ak Abdou Lahad Ndiaye mu way di mii ci màggal gii lambar yi fu ne ñun ñu yaakaar ne yaa ko war a tane as lëf am tuuti xel mu yor wàllum transport ñu ne aller simple màggal bi nit ñi di daw ci 4 jours yi nga xam moo jiitu màggal nit ñaa ngi màggali ñu def bilan des morts mu def 21 morts bilan 21 avec des milliers de blessés yow nga ànd ak ministre bi yor wàll woowu war ci àddu ñu toog ñu ne màggal na nit ñi sonn nan coono yi dal na nit ñi dañuy xeltu rek dégg nga nit ñi ak màggal gi li ñuy daj sa président de la république moom Bassirou Diomaye Faye daal ne déedéet lundi du férié yow mi àndoon ak ministre bi waroon waxtaan ngeen ci liggéey ak moor yeeg ñoom it seen mu leer na amul benn stratégie bu mu mën a teg amul benn pexe pour contrer lii di xaw yow mu leer na nit ñi sonn nañ jour màggal mënaguñoo dawal sa président bëgg a ñibbiloowaat nit ñi xam nga 4 jours lañ doon daw di noppaloo ko nelaw ak jëfi yëf nit ñëpp ba dem màggali ñu am 21 nga bëgg ñibbiloowaat nit ñi jour màggal ñëpp maanaam sénégalais yëpp nga bëgg leen a ñibbiloowaat jour màggal est-ce que loolu war a wut jël sa téléphone bu dee intelligent nga tuuti intelligence mu ngi sew tuuti di nga woo président ne ko bëgg ngaa créer jëyee ci réew mi non xel utilisons nos brains maanaam réew mi bu ñuy màggali ci 4 jours la ñuy màggali yeeg 5 jours 3 jours di ci dem di raj-raji di dem ak a ñëw fële kii boobu noonu ferveur boobu noonu réew mi àttanu ko mënuñoo teg benn pexe amuñu benn stratégie buñ teg ministères yi amuñu dara luñ mën a def ba empêcher 21 personnes dee ñu leen di jaal di mastawu seeni njaboot yow nga ne yow amoo sax les moyens pour aar sénégalais yi ci loolu nga bëgg a ñibbiloo nit ñi waat jour màggal Diante nga bëgg leen a ñibbiloo waat jour màggal xam nga li nit ñi daj jour màggal coono képp nga bëgg ci dawalloo waat chauffeur yi ñëpp bëgg a ñibbeendoo ci même jour boobu nga ne yaay amoo xelum woo président na ko sëñ bi mën a la naan nga ne ko defal lundi bii férié man de wax dëgg fa yàlla moo yoroon sa moto bii dem màggali ji ngeen bëgg maa ñibbiloo jour màggal pour ma xëy lundi damay lànk sama bakkan bii dama ko bëgg te it sénégalais yam nañ ful la sa ministère boobu tax nga dem fekk mu déserte 179 personnes xëyuñu parce que 179 personnes yooyu xam nañ ne amul leen benn compétence bu ngeen aaree seen bakkan yi ci buñ doon dem voyager ci 4 jours di xëccoo ci 4 jours waxuma daal nag ñuy xëccoo ci benn jour ku bëgg sa bakkan bii da ngay des Tuubaa gële ba xëy noppalu lekk domadaaya doog a ñibbi ñu may ful la nga xëy yow na bëcc ci télé bi ministère yëpp leer ba nii may wax ak yow ñu ngi ci mardi 4 dëkk bi dafa déserte kenn nekk ñibbi dafa wéet embouteillage gisoo ko fenn parce que nit ñi ñoo am seen fullay bopp bëgg seen bakkan yi comme yéen gouvernement la ngeen bu ngeen xamante ne si nii seen ministre bi taxaw na moom normaliser lii di accident que ne bu événement amee force accident daa war a am nit ñi am seen fullay bopp ñoom moytul ko seen bopp
comme tegu leen benn pexe pour que oto yi baax di daw ci dëkk bi ñi warut a daw bañ a daw ministère bi deful benn pexe ah ñoom ñu am seen fulay bopp toog ca Touba Gueye lekk ci domodaay laal mbaxal bu dee cuuca mbaay day puuj paaj day am ñu xaar ko laal ci cuuca mbaay doog a ñibbi ci Ndakaaru gii bu ngeen di dàq leen ñëpp yenu nga xeex bu métti nag ndax murid yi nga jàkkaar loolu mam kay nag moom il faut assumer les responsabilités il faut les assumer kenn nekk fi nag di normaliser ba a xëy te xëyu waaye li dul yoon ba dul yoon mooy bi dee ministre nga dem yow nga ànd ak lambareek bu transport bii gis ne moom amul dara lu muy teg mi ngi ci jeeg yooyu talul ministère bi mënoon ngaa sax woo ñu gàtt nga am xelum woo président na ko sëñ bi mënoon la naam nga ne ko kët suba def ko férié ndax kii day yokk jëye yi amul lenn lu mu nekk def laalu dossier transport maanaam au moins nga am xel yow daal jante au moins jàng Abdou moo jàngut yi mais jàng dama dëgg buñ dem xasee ba dem kii ay dof la ñuy doon seen bopp yi dañuy sotti matière grise ba ca nekk sotti ci ndox mil ngeen wóor na yàlla laa ko war kii de mooy dee leen ba jeex dem leen ñibbi ci jour màggat yéen ñëpp mooy dee leen ba jeex dama yoon néew ci